جميلة والله إلا يا رفا تكار يلا نعرف كوني بي يبل لارنا ها صندوق بي عندنا كم جنيه ونار ندقلي بالسور بالسور لي مبارينا دي ندقلي بالسور يا كمام ندقلي بالسور دير ماني ندقلي بالسور ولي لي بور مان كسه بالسور بالسور بكور جي جيخ دوتو ما خيف ندقلي بالسور جس نك خمغا يا ود نغ رفت ما نام يو خلب زوينا نخ دنگ نخ ليس نك خول البون دوغ بسور بسور نغا باي با اير ندوغ نيم ني ندوغ نغا نيو ندان كبوتيك با ها نغا فك مو فوف كي نيا دوام ني ندوغ وات ماك يو با فرانك ليغ نك مم بلخله مم بلخله مم بلخله مم بلخ نار لو يمبلخ دم لا ورا مبلخ يو يو لي تت دغا توت دنا ورا مبلخ تمارك انا جيت موكمات خنا جيت ورمت ايه في حمن جيت خنا يا بابا نار انا دا ماي ملا لي غادي في لالا ما واخ دا ماي ملا ما انا فن من واخول باب يا لا مول اندي في لا فا جند لي مو فاتكو بتيك با ما اندي لكو تمان واخول كوم بلا خمغا يو سما خريطه تا موم يو سا دوم بي خمغا غيس نكو ليغي دا فا نيه خمغا بغول خريتي اك خالي يو غوري مو ياقكو motax ma wax ko kou la romb xale bu gor bu la romb bu wax la da nga neex kay ma mbalax la ne ko ah ah bugul mbalax sama papa bugul mbalax la xale bugul mbalax lol la ka wax yow lan lañ ci xiyew ba yow sama dom fatte mbous ci bidik ba nga yanu mbous mi dip ko indi fi bax rek man bax ko op rek ak ko leer ak yow bax go op rek man la xale dafa bax trop motax may am rek ay problème sama buntu keur mo la fi gisati de Je suis venu à la maison. Bu fi ñëwati inshallah dootul ñëw fi demal sa yoon na nga ñak kërso ay sa doomu seytani da dama le nga dem sa yoon sa doom bi seytani da yow nak do wax nga buma ñëw sa kër fa xel bobu tak tank sama boutique bo fa tégué tank sama boutique nakku la gastro mara eh kan ngay waxal ma yow nak ñoo nakul ayca yeen ayca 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 nangu leena lek ayca ayca jaay akam Qui est-ce? Ak yow fima jaar ak yow yep ak lima la defal yep ah jagn wuy ma dalal nak jagn dalal de ning ma attaquer ni graw na de wayo lan lay dal wan wa da ngay def nak sama keur gi ma fa ne may dal wa ku tass yow ya ko tass ya ko tass yow loy maye loy maye yow gis nga jagn li ma duggal binom yep dara waru lu ko luddul yeureum la ak ciona gi ngay dacc biir keur gi ma di ci tek sama beut bi sama beud xonk ta munuma ko fajj yow ya na manako takal ñaarel ak ñettel ndax ñu aw jaagne li tax ma def ko yow ya seytane yow yow binon xam nga ne bokoy duggal ci jabar ko xamantene benn bi mu yor sax munu ci dara nga nan ko takal ñaar takal ñettel sama keur gi tasaro ndax sa jëm ji wayo li ngui koy diggal yow yow est ce yow def nga ko te nga ne xaritam nga wa bokku nu position yow amo aw amo ñaarel amo ñettel wa ndax mom moy dof bi neexa keuf nga jël ko loko duggal rek mu dugg waye day jeex gis nga lolou day jeex nafiq nga seytane yow lu tass ya ko tass ndax ya jël ci nopam bi diko yey te ben nop la ah waxal lo meuna defar wayo dama la faale waxal lo meuna defar de wayo faale ma la yow ku melna yow kan moko soxla li ma def ni dama ko don def te yalla tax ngir dimbali la mo waxati te yalla tax de nga yalla taxul sa posa tax ling yow lepp lo def amna lu tax nga def ko jaan dama bëgg nga dal ta xamne yow sama nit nga sama xarit nga man gannaaw yalla buma duggé ci kër gi yow ya tax te ciow lu muy bari bari man ci sa ginaaw lay far deug nga waye yeureum la mo taxone ma def li waye li nga ma fayé nday ñaawna li nga ma wax ni ñaawna de yow
yow mën nga tass adina ah yow mën nga tass adina mën nga tass jamon té lér na mané li nga may wax so wété yak sama dér wayé nak xam nga yow gis nga yow dima lay yëgalu tout té bari gi nga sa koor ren gi wat na ko ci limay bëgg waat bu ko waat di nga rëcc yow lo doon woré yow man mi ngay def ni dima xex ak fima jaar ak yow ak lima la defal yépp li nga may fayé yow sa koru ren bi dina tang jëtt suma ko xey war nga ko gëm yow xam nga ma bu baax eh yow xam wa yow fessé wa yow sun seitané bi nga ko xam wa yow non kor gu demagul fenn commencé indi ay problème xaar leen ma ñew géré leen parce que amna leneen luma géré man jañ yow di ma moytu xawma kan way yow di ma moytu kon man nekete limay dem mission yeb li mo fi am li mo fi am yow la ha chat lo jote chat nar bi la lay wut sa bëkk nar ba lax la mi la wax la lay wut sa bëkk yow jaay biti nga ñew indi am mbuss jox ko may wax di la laaj la nga naan ma xawma da ko fa faté won ak chega sa dadi pour yeen man ngeen ma léré pour yeen man ngeen ma léré nar bi dama don bañ netali lako ñew na fi fi ci keur waaw lu fi doomul don set nay a wax man nak dama don bañ boole keur gi reba jo jaasi jog ñane ma tas keur ga lu muy doyele awa xawma lu koy doyele ndax dama ñew taxaw di xaar nday awa da xam ma daay dugg ci biir kon nak chat lu mu jotek nday nar bi rek nday awa loxom gennu ci ok lool nak ma koy safare tay parce que problème nar bi man ma koy lijeent koñ bi dañ ma respecté samay nawla lañ amna lo xamanteni duma ko nang nday awa nak mom bu duggu ci kër gi dina ñew wax ak man lan mo tax mu def li makoro lay lay saraxé sa dom yefu wala kaano yoy moy lan sama yo neeku ci lool sama yo neeku ci xam nga fim tolni lan lay lijeent sama 400 000 yima la lacc pour war ci wadjal koor gi la bëgg xam fan la toll man nga maka jox wala mëno mako jox bo mako joxul na ma gattul samay bagage li ya man wona matika ter bolé na lak mom pour lak so mako joxul ma gattul sama sac dem sama yoon duma fi woré yow loy way mat di ko wax niko wax niko man dama di yolé li ci kër gi mu non bambilu pire li xew ci kër gi lo donte sama sœur lo ci wax ci li ngay wax non xam nga man fim tol ni dara safuma ndax dom joyut jëkkeer laaju ta limi laaj sax bari gut limay laaj bari wul doma wañi li ngay wax xana bu mel limay laaj bu lolu la manal la laaj 400 000 bamako mene jox ma sama ko meunta jox nga xam damay def ma dem wori ji fenen man yaang ma deg sa li nga nek ma nekuma ci ok legi doma wañi do ko wañi may wañi def ko 200 wa monuko yow xam nga man sama taaj rek ëpp na 400 may reum la laaj nga 400 nga nan man do ko wañi lumay wañi oui ba nay am suñu biir ñun ñaar wa leg lan ngay gess fe yow tamou sa keur gi liñu def da bax liñu def ni dafa bax lan mo ci ban ñu sacc kay da ngay yott nga ma fi la xal dimbalé ma nga fekk ci sacc 400 000 limalé jom am na mu jéñu war la laj 400 000 nga warona yok ba 500 sax jox ma ngay gess lan ngay gess man lu ko momul sa keur wa legi na yam suñu biir lol da problème fa yam suñu biir lol da problème ko kenn yek ñettel bu ko yegge ci yow la joggé ngoy rek wa suñu biir la yam inshallah rabbi dina la jox waye xam nga ni man suma tajé rek dina xam ni yow mi jox nga ma 400 000 wa leg loy taaju 400 do wañi loy taaju ngal di yoy madame ma ay numa ko yegge la koy defé ta benen bi ci dess moy gis nga sa chat mi xam nga ñaari doomi jigen kess nga am ta bo xolé nak ba nar bi yaq ko kok sa problème da lol moy lan bu yebbo nga lijeenti chat ak nday awa ak nar bi ba xam lan lañu lijeenti loloy wax ji ya may dekk 400 nak bo joge leg ndox na yam suñu biir loy lol duñu bolé ki ku tamou netali lay nuru